وببقائي نبي سرى حبات في الجلال والإكرام لي خلدت مراقب الكرام إلي قبله ما لم يكن ولا يكن أبدا لممكن لست أثق أبدا في كوني جار البديع عجبا لكوني إن الذي من الإله عطو خادعني كوني بفي فصل بلني الله الله بلا لا قرور وعمري تقبلا قاب كلها في أمان ثابت مزمني وسط بلا تزاد وغني الباقي بصبورات تجارتي لديه لم تبورا لم ينولي مبال الله فضلا ولا إله إلا الله يقود لي بالانتهاء الزمن من كان لي وليزفر شمني جاوت ربي بلسان عربي بلا نهاية وتاب القربي نزع الإسلام عند قربتي لدى الجزائر منير تربتي نزع لي نور اللسان والكتاب أثمان خدمتي لدى الكتاب تسيل ما سبت للمصطفى أغنى يميني عن أذى ومثل أداني الله وزفا لين إلى سوى عمري حبش المين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بصير لوندام جوجل وامام دار أسنجاي بصير لوندام جوجل وامام دار أسنجاي يوجل دام بصير لوندام جوجل وامام دار أسنجاي مريدي جوجلين déglu ma wax leen yéen bégal yéen ci sëñ Asen Njaay su ngeen xarawloo na jël dégloo Sëriñ Bachir Lo wayat Asen Njaay géwél bu dee way na way kudul moy te yaatu ay may na sëñ Asen Njaay géwél bu dee way na way kudul moy te yaatu ay may na sëñ Asen Njaay ko kaa di jàmbaar du doon jàmbaar jëfam rafet kaar moom sëñ Asen Njaay mu ñàkk caaxaan te yegg aw yoon mas la jagum neen moom sëñ Asen Njaay njaree di maamam diine ngoroog jom li lay cosaanam yem na Asen Njaay njëree di maamam diine ngoroog jom li lay cosaanam yem na Asen Njaay apul te yeesul naxul te sooful yàlla ko waajal moom sëñ Asen Njaay daana xeel daan di daw ne ak jaan lu wax mu naa naan moom sëñ Asen Njaay
mës la fetteerlu mës la dañeerlu tum toog di déglu ndigal Asen Njaay tolam bayaana te mbay ma sen na jaajëf ja ñëw na fa sëñ Asen Njaay li tax boroomam déggoon ci léppam fa tey nga ne lam jox ca Asen Njaay li tax boroomam déggoon ci léppam fa tey nga ne lam jox ca Asen Njaay kenn du ji waay yàlla ko def waay futa suleen waay ci sëñ Asen Njaay kenn du ji waay yàlla ko def waay futa suleen waay ci sëñ Asen Njaay kenn du ji waay yàlla ko def waay futa suleen waay ci sëñ Asen Njaay gor su gore ngoog lar bu nangoo ngoog murid bu dee ngoog sëñ ba Asen Njaay salaatu rabbi alal muhibbi aalin wa sahbi ñoom sëñ Asen Njaay salaatu rabbi alal muhibbi aalin wa sahbi ñoom sëñ Asen Njaay ma jotte marsiyal sama sëriñ ba am xewal yu rëy tey sama maam ma dib satam ma jotte marsiyal sama sëriñ ba am xewal yu rëy tey sama maam ma dib satam duniyaa dama wor bett ma moo yóbbu tey sama xarit bi def ci man lu yéeme tey ayin faayin sumaayin maa ngi jooy waa Daaru Njaay yooxu nanu dëkk di jooy altene mooy bisu Muhammed sunu ndaw bis bi la tànn moom Sëriñ Seex Fat Si Laminu raw altene mooy bisu Muhammed sunu ndaw bis bi la tànn moom Sëriñ Seex Fat Si Laminu raw fukki fan ak juróom ñeent la dem weeru diggi tabaski cay bisam ahlul muriiti nañ keroog jaaxle nanu ndax ñàkk nañ ko sopp Bamba nax nanu fakir ya jooy nañu ko miskiit ya itam jooy nañu Sëriñ Seex Fat Si la ñàkk nañ ko doot nu kam ca àdduna yow mi yaa mën a war dooma sa jag yàlla ko sañ moo saña def ne moo waxit kul nafsin saayiqat teg ci mawti it ma dal xalaat ne dégg daa ak si tey yóbbu sunu xarit Sëriñ Seex Fat Si Laminu doy wallaay ñàkk nañ fu ñuy jëlee fi tey ku ñuy xelal lu baax ci taalibe ba nu mën way wallaay ñàkk nañ fu ñuy jëlee fi tey ku ñuy xelal lu baax ci taalibe ba nu mën way suuf jooy na ko sama wi sotti na am ndox mu ñëpp yee ma nettali am bismillahi ma dellooti sant ngir yàlla sunu borom mi jara sant xësaw xol bu gaaw ci marsiyati Seex Muhammadu Mbakki yu Taayif bismillahi noon di jooy xut bu samaan di ñëpp jooy xaw tuuti kon su xal yi sooy ngir ñàkk xut bu xarnu bi bismillahi noon di jooy xut bu samaan di ñëpp jooy xaw tuuti kon su xal yi sooy ngir ñàkk xut bu xarnu bi waltuf bina wa xawina wa kullana wa xablana wa sal xitaam rabbana wa sallim ala nabi wa sallimi waqli bi xaajata kulli muslimi